أنت السلفي، أنت على منهج السلف. bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wal aaqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala alzalimin wassalatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lilalamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. mbokk yi ginnaaw sant sunu borom subhaanahu wa taala julle ko selmal ci ab yonentam kon ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay ñi amal ci téere bi di al irshaadu ila saxiix al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh al muallif cheikh Saalih ibn Fawzaan xafidahu llahu taala. ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci ñaareelu xaaji ci xaaju tawxiid te mooy tawxiidul uluhiya, mooy wéetal sunu borom tabaraka wa taala ci jaamu giñ ko war a jaamu, te mooy gannaaw ba ñu ko wéetalee moom yàlla ci ay jëfam des ko war a wéetal moom yàlla ci sunuy jëf ñun ay jaamam. kon jotaay bi mujj ñu ngi àndoon ak al muallifu xafidahullah mu doon leeral lenn ci ay xeetu jaamu yàlla yoo xamante ni kenn waru koo defal ku dul borom bi tabaraka wa taala, waaye ànd ak loolu lépp dañuy gis ni ñu bari ci ñi askanoo islaam di woote woo ay jullit xeetu jaamu yooyu dañ koy jagleel keneen ku dul yàlla. léeg-léeg ñu jagleel ko ñu tëdd ca bàmmeel ya, léeg-léeg ñu jagleel ko ay garab ak ay ëkk ak ay tuur ak yu ni mel comme ni mu ko leerale woon. naka noonu waxoon na li war ku nekk ci boroom xam-xam yi, képp ku yàlla dénk xam-xam wala nga nekk taalibul ilm kuy sàkku xam-xam di wattu xam-xam, li la war mooy nga ŋàññi mbir mu ñaaw mii, mbir mu yées mii, te mooy ashirku billahi jalla wa ala. comme ni ko as-salaf doon defee, tudd na ñenn ci ñoom ñoom de wax dëgg yàlla ku dellu seeni téere da ngay gis ni amoon nañ taxawaay bu mat sëkk ci ŋàññi mbir yu ni mel. gannaaw loolu nag day ñëw ak ñun xafidahullah ci alaqatu tawxidul ilahiyati bi tawxidul rububiya wal aks. léegi day ñëw wax ci jokkaloo gi am, mooy relation bi am diggante wéetal yàlla ci sunuy jëf ak wéetal yàlla ci ay jëfam. yooyu dafa am dañoo am alaqa, dañoo am ak jokkaloo, wéetal yàlla ciy jëfam ak wéetal yàlla ci say jëf yow jaam bi, ñaari dañoo am alaqa. wa kadalika al aks, contraire bi, wéetal yàlla ci say jëf yow ak wéetal yàlla ci ay jëfam dañoo am alaqa, dañoo am relation. waaw boo ci jël dafa am ak moromam ak jokkaloo. moo tax mu ne xafidahullah wa alaaqatu axadi nawayni bil aaxari anna tawxid alrububiyati mustalzimun liltawxid alilahiya. mu ne relation bi ñaari façon wéetal yàlla yi, te mooy tawxid alrububiya ak tawxid aluluhiya, relation bi ñu am mooy lan? mooy wéetal yàlla ci ay jëfam moom yàlla day waral ci sa kaw nga wéetal ko ci say jëf. maanaam jëf yiñ ci romb yépp tudd ko ni yàlla kott moo koy jëf, nga wéetal ko ci moom yàlla, loolu da lay xëcc di waral ci sa kaw nga wéetal ko ci ay jëfam subhanahu wa taala. te loolu nee na bi maanaa bi daal mooy أن الإقرار بتوحيد الربوبية
yujibu al-iqraar bi tawxiid al-ilaahiyya wal qiyaama bihi maanaa bi daal mooy saxal wéetal yàlla ci ay jëfam day waral ci yow nga saxalal yàlla subhaanahu wa taala ci wéetal ko ci say jëf te taxaw ci moo tax mu ni fa man arafa anna allaha rabbahu wa xaaliqahu wa mudabbira umuurihi wajaba alayhi an yacbudahu waxdahu la sharika lahu nee na jaam bi boo xamee ni yàlla mooy borom rabbahu mooy murabbihi mooy ki ko subhaanahu wa taala ki ko doon tàggat ci ay xéwalam dépp mu nekk ci biiru yaayam ba ni mu génnee ñëw ci àdduna mu koy tàggat ci ay xéwalam di ko ca yar subhaanahu wa taala waaye bind ko moom jaam boobu di doxal ay mbiram doxal say mbir yore say mbir ci di la wërsëgal di la teg ay nattu léeg-léeg di la feebarloo di la wérloo mu subhaanahu wa taala di la jox di la xañ maanaam moo yor say mbir maanaam boo xamee loolu nga nangu ko fas ko loolu day waral ci sa kaw yow jaam boobu nangu loolu fas loolu day waral ci yow nga jaamu ko moom kott bañ ko bokkaale dara am jaam bi saa bu nangoo loolu rek loolu daal lu muy waral ci kawam lan lay waral ci kawam mooy ibadatullahi jalla wa ala wahdahu la sharika lahu mooy mu jaamu yàlla kott bañ ko bokkaale dara naka noonu nee na wa tawxidul uluhiyati mutadamminun li tawxidul rububiya même boo jëlee tawxidul uluhiya mooy jaamu yàlla wéetal ko ci say jëf dafa làmboo wéetal yàlla ciy jëfam boo ci jël rek moo tax mu ni bi maana anna tawxid alrububiyati yadxulu dimna tawxid aluluhiya maanaam wéetal yàlla ci ay jëfam day dugg ci biir wéetal yàlla ci say jëf yow moo tax mu ni fa man abada allaha waxdahu walam yushrik bihi shay'an ku jaamu yàlla kott bokkaale wu ko dara maanaam kii jaamu yàlla kott du ko bokkaale dara nee na kooku fala budda an yakuna qad ictaqada annahu wa rabbuhu wa xaaliquhu kii jaamu yàlla kott du ko bokkaale dara maanaam mboolem ay jaamoom yàlla la koy jox subhanahu wa taala yàlla la koy defal kooku lan la fas moom lan la fas ci xolam dafa fas ni ki muy defal loolu moo ko bind moo koy tàggat ci xéwalam wala déet loolu mooy lan fas pas boobu moo am ni kii moo ko bind borom boobu moo ko bind di ko tàggat ci xéwalam yore ay mbiram loolu mooy ban tawxid mooy tawxid maada tawxid rububiya moo tax benn mënu cee dem bàyyi sa morom bu dem bàyyi moromam rek tawxid amu fa wéetal yàlla amu fa ndax ñoom ñaar dañuy ànd ba ca des ñëw ñetteel leen te dinañ ci ñëw bi iznillah moo mujj mooy xaaj bi mujj looloo tax mu ni loolu da nga koy gis ci waxu yonent yàlla ibrahim alayhi salaatu wassalaam moo tax mu ni kama qaala ibrahimu alxalil alayhi salaatu wassalaam ibrahim ba muy wax ak aw nitam dani leen afaraaytum ma kuntum tacbudun antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fa innahum caduwwun li illa rabb alcaalamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yutcimuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yashfiin walladi yumiituni thumma yuxyiin walladi atmacu an yagfira li xati'ati yowma ddin ibrahim alxalil ba muy wax ak aw nitam dañu leen waaw yéen xanaa du ngeen settantal di bàyyi xel li ngeen di jaamu
maanaam li ngeen créé yéen def ko yàlla di ko jaamu yéen ak seeni baay yi jiitu waaw maanaam ana seeni xel ba ngeen jël mbir yi di ko jaamu yéen ak seen baay yi leen jiitu woon maanaam ku am xel ku xelam dara jotu ko mu nekk wér fitraam baax kooku du jël leneen lu dul yàlla di ko def yàlla abadan moo tax Ibrahim yéemu woon ci ñoom lool mooy bañ jëlee ay mbir doxale ko seen kanam ak borom bi tabaraka wa taala jaamu mbir yooyu mu ŋàññi leen ci loolu tegal leen ci nag ni fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin mu leen li ngeen di jaamu ni walis yàlla de dama leen a noono mooy noonoo naa leen dencalu ci ñoom mooy man jaamuma leen bal samay noon lañ te duma leen jaamu parce que xam na ni lii benn du yàlla ji ñu war a jaamu wala du yàlla yi ñu war a jaamu parce que ñoom ñoo ko créé ñaareel bi yorul lor yorul njëriñ moo tax mun leen fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin waaw ñoom de samay noon lañ dama leen a noonu man daal ki ma jël def ko mu nekk sama yàlla di dellu ci moom di ko jaamu mooy rabbul alamin mooy borom bindeef yépp mooy borom bindeef yépp ki moom lépp subhanahu wa taala ku dul moom rek mbindeef nga ndax fi ñaar moo fi ne alxaaliq wal maxluq ku dul yàlla rek maxluq ku dul yàlla mbindeef nga comme que nag ku dul yàlla mbindeef nga est-ce que mbindeef yàlla nañu jaamu ko abadan mbindeef yàlla ñu jaamu ko moo tax mu ne leen loolu dama leen di noonoo di leen noonoo di noonoo nag da koy jaamu encore waaw ñoom samay noon na yéen ñi koy jaamu samay noon ngeen mu daal di saxalal borom bi tabaraka wa taala ar-rububiyya te mooy lan mu ni moom yàlla day alladi xalaqani moom yàlla moom ma bind waaye moom tamit moo may gindi moo may teg ci yoon wi mu gërëm moom yàlla subhanahu wa taala moom yàlla moo may leel ay li may lekk moo ma koy jox moo may nandal tamit ndox mi may naan moo ma koy jox moo ma ko wërsëgal wa ida maridtu su ma feebaree fa huwa yashfiin moo may faj yàlla mooy faj dem seeti médecin ak naan garab loolu lan la sabab ahsant loolu sabab la moo tax pas-pas bu dëng la nit di wax naan diw moo ma faj diw faju la waaye man nga xam ne diw sabab la ci sama wér gi ndax def nay asbaab mais kiy faj mooy kan yàlla moo tax Ibrahim bi nga xamante ni mooy abul anbiya nekkoon imaam ñuy roy ci moom rawatina ci bunt bu màgg bi di wéetal yàlla loolu la wax te loolu mooy wéetal yàlla mooy nit bu feebaree ba wér ki ko faj mooy kan mooy yàlla garab yeeg médecin yeeg li ngay def loolu lépp yooyu asbaab nañ koy tuddee sabab la te sabab boobu nit mën na koo jël sax te du wér wala déet maanaam nit dana feebar ay sanawaat ay ati at muy faju te du wér médecin bu ne mu dem fa réewoo réew mu dem fa mais du wér lan moo tax mu wérul mooy ki ko war a faj moo ko fajagul mooy kan yàlla loolu tegtal la buy wane ni doomu aadama yi fajuñu sabab nañ dong nag sabab nañ mais fajuñu yàlla mooy faj subhanahu wa taala moo tax Ibrahim alxalil ni alayhi salaam wa ida maridtu fa huwa yashfiin naka noonu walladi yumiituni thumma yuxyiin moom yàlla mooy ki may dundal yàlla ko am dund moo la ko jox
moo yore ruu jaam ñi kenn yoroo ko dul yàlla. moom moo leen dundal moom yàlla naka noonu moo leen di rey maanaam ku dee rek yàlla moo la rey donte nit mën na nekk sabab ci doomu aadama mais nekkul ni moo rey yàlla nañu yàlla musal ci sabab boobu sababu ñu nekk nit dee waaye kii rey mooy kan mooy yàlla subhanahu wa taala te ku dee ku nekk rek app ba mu la rëddaloon dafa jot nga wuy ji ko subhanahu wa taala kon lii ay mbiram la mooy yàlla mooy rey di dekkal léeg-léeg ñu gis ñu dëgër fit ci doomu aadama yi rawatina réew mi ñu ne Sénégal di woote woon ñoom dañuy dekkal ay nit njabarkat comme ni ngeen ko déggulee lu yàgg ci réseau yi benn waaye boo xam ne ku ma yóbboon bërëb sàngam ma dekkal ñu fa tëdd yaa mën a wax lu dëgg dangaa mën a dekkal ku dee Isa mi ko doon def mi yàlla mayoon loolu lu mu daan wax bu daan wax jooju lan lu mu ci daan teg ci ndigalu yàlla mooy moom day jëf mbir mi mu am mooy wéeral ñi ngaana wéeral ñi seeni bët sëgg di dekkal ñi dee mais da daan teg lan ci ndigalu sama borom mooy moom yorul lool de am yàlla moo ko jox ndigal loolu mu wax loolu ànd mais yàlla joxul pouvoir boobu doomu aadama yàlla joxul pouvoir doomu aadama dundal ak rey waaw ku ko def rek pouvoir am la ko defee maanaam yàlla moo la jox ndigal boobu subhanahu wa taala fekk benn kàccoor ba am tekkiwul dara sixar lay def jabar li gën a yées yàq diine ki koy def mooy dafa jël diineem wecce ko ak àllaaxira waaw maanaam adduna bi la jël mu wecce ko ak àllaaxira wal iyaadu billah kooku taxaw naa damay dekkal nit ñi kon loolu jëf yàlla la yàlla moo koy jëf yàlla mooy rey di dekkal naka noonu walladi atmau an yaxfira li xatiati yowma ddin yàlla mooy ki ma yaakaar moom yàlla di xemmem ci moom mu jéggal ma samay ñaawteef ëllëg bisu fay ba kañ la bisu fay ba mooy bisu pénc bisu pénc kan moo fay fay yàlla wala déet yàlla moo fay fay ku jëf lu baax mu fay la lu baax ku jëf safaan mu fay la safaan loolu loo cay jànge yow looy jàngee ci loolu mooy bis pénc ji ka fay fay mooy yàlla comme ni ñu ko jàng ci faatiha maliki yawmi ddin wala maliki yawmi ddin ci beneen jàng maliki yawmi ddin mooy lan ki buure ki moom bisu fay ba yawmul jaza yàlla moo ko moom jullit bi pas-pas boobu la war a am mooy bis penc yëfu yàlla moo ko moom subhanahu wa taala yàlla moom lépp sax waaye rawatina bis boobu moom da koo téel boppam moom moo tax bu ñëpp daje doomu aadama yi jinne yi ñëpp daje ci bërëb xam nga doomu aadama yi amoon na ay buur ci seen biir wala déet amoon ay président amoon ay buur am ay nangam ak nangam yàlla bu leen dajalee ñoom ñëpp da leen di laaj limanil mulkul yow kan moom tey jii ànd ak ni moom moomoon lépp moom yàlla ñëpp ni tekk ni salaw mu lillahi alwahidi alqahar yàlla mi noot lépp nga xamante ni lépp la noot subhanahu wa taala bis boobu moom la ñu waaye léegi bis boobu booy dénk sa bopp kan nga ko war a dénk ki moom bis boobu wala keneen ki moom bis bi nga ko war a dénk yaani ñàkk xel rombul nit doomu aadama fekk koo xamante ni moom adduna bi sax mënta lijjanti ay mbiram waxuma la àllaaxira de xam nga àllaaxira moom foofu moom li gaa yi naan kërug dëgg tàmbalee ca bàmmeel ba foofu wépp dëgg moo fa am moom amul tirise
mais adduna bii ñu nekk rek adduna bii ku ko settantal dëgg rek da ngay xam ni doomu aadama yi ñu bari ci ñoom mënalul seen moroom doomu aadama dara. des benn waay boo xamante ni moom yor na mbokkam bu ko jige yoon tee ko fii dugal ko ci prison bi fii ndax daa am lu mu def ñu dugal ko prison moom mënu ko génn ci prison adduna bii dem ci gars yi ne bàyyi leen kii ñu kii moom mënu ko wala su loolu amee dina jaar ci étape yu metti pour muy àgg ci loolu ànd ak ni loolu mënu ko ku ci lott ci àdduna bu ñàkk solo bi léegi nag fa kay fa péncum yàlla nag pénc moo xamante ne nag moom yàlla mooy dogal subhanahu wa taala moo tax Ibrahim alayhi salaam wéetal yàllaam gu mat gu dëgër moo tax moom yaakaarul kenn ëllëg ku dul yàlla mu jéggal ko yërëm ko dugal ko aljanna te pas-pas boobu la bépp jullit war a am jullit yaakaari tayam ak ëllëg yàlla la war a doon subhanahu wa taala yàlla mi la tàggat ci sa biiru yaay di la wërsëgal ba nga génn fa mu lay jox ay wërsëgam di la wërsëgal li nga war a dund lépp mu jox la ko jox la ay fan jox la dund jox la lépp sëñ boo yaakaarul kooku foo jëm boo yaakaarul borom boobu tabaraka wa taala fan nga jëm moo Ibrahim ni moom yàlla moom de laa yaakaar moom laa xemmam tamit ëllëg mu daal di may jéggal samay ñaawteef kon ñu gis ni ci waxu Ibrahim bi yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam dañuy gis ni ba mu saxalee tawxiidu rububiya ba noppi mooy wéetal yàlla ci ay jëfam ba noppi da ko wéetal ci moom ci ay jëfam moom mooy moom buy yaakaar yàlla la yaakaar yàlla la yaakaar ak jaamu yàlla yàlla moo ko moom subhanahu wa taala yaakaar ko ci moom yàlla mu wërsëgal la leel jox la nga naan waaye boo dajeeg moom ëllëg nga yaakaar ko mu jéggal la say bàkkaar dugal la aljanna kon ñu gis ni tawxiidu rububiyya mooy wéetal yàlla ciy jëfam dalay wommat di warul sa kaw nga wéetal ko ci say jëf labut boo wéetalee yàlla ciy jëfam te wéetaloo ko ci say jëf ba léegi nekkoo muwaxid lasta muwaxida abadan pour nga nekk muwaxid pour nga nekk kuy wéetal yàlla faaw nga wéetal yàlla ciy jëfam ba pare wéetal ko ci say jëf gannaaw loolu mu ni war rububiyatu wal uluhiya taaratan yudkaraani maan mu ni tawxiidu rububiya mooy wéetal yàlla ciy jëfam ak wéetal ko ci say jëf léeg-léeg dañ koy tudd boole ko maam yàlla da koy tudd ci téeréem bi boole leen ñoom ñaar ñëpp waaye bu boobaa fa yaftariqaani fi lmaana boobaa bu fekkee dañ leen a boole tudd leen ñoom ñaar maana bi dafay teqali ko ba dañuy teqale maana yi mu ni wa yakunu ahaduhuma qasiman lil axar kama fi qawlihi taala qul acuudu bi rabbi nnaas maliki nnaas qul acuudu bi rabbi nnaas maliki nnaas kon fi في هاتين الآيتين فيكون معنى الرب هو المالك المتصرف في الخلق kon wax jim wax qul a'udhu waxal maa ngi sakku muslaay ay maa ngi laqatu ci ginnaaw borom bi tabaraka wa taala sakku ci moom mu musalma baat bi nga jëfandikoo fii ar-rabb qul a'udhu bi rabbi nnaas ar-rabb foofu li muy tekki maanaa bi mooy la mooy al-maalik ki moom lépp yilif lépp subhanahu wa taala waaye kay doxal al mutasarrif kay doxal fil xalqi ci lam bind maanaam kawnu bi lépp lu fi am rek moom maalik boobu ki moom ar-rabb moom nga xam moom lépp moom moo ko doxal subhanahu wa taala maanaam moom ngay ñaan
di làqatu ci moom comme que mooy doxal lépp mu musal subhanahu wa taala ba yow la ngay ragal du la lor ndax moo yilif lépp subhanahu wa taala kon loolu maanaa boobu ban maanaa nga ci jële loolu mooy lan tawxid maada ar-rububiyya wax ji mu wax ilahi nnaas booba al ilah yakunu bi maana al maabud booba ilah foofu maana bi ñu koy jox mooy al maabud mooy ki yelloo nag ñu jaamu ko bima annahu rabbu nnaas ay malikuhum al mutasarrifu fihim kooku huwa al ilah ay al mustaxiqu lil ibada mooy ki yelloo ñu jaamu ko nag subhanahu wa taala moo tax mu ni wa yakunu maana al ilah annahu al maabud bi xaq nag mooy ki yelloo jaamu ci dëgg ndax lii dafa am solo maanaam bu ñu tuddee jaamu faaw ñu teg ci dëgg maam yàlla kott moo yelloo jaamu gu tege ci dëgg loolu mooy lan mooy lépp lu ñuy jaamu te du yàlla loolu ak lan la loolu lan la neen la caaxaan la ndax fii kat bari na lu ñu fiy jaamu wala déet bari na lu ñu fiy jaamu de ñii dañuy jaamu ay nit ñii di jaamu ay tuur ñii di jaamu ay xërëm ñii di jaamu ay ëkk ñii di jaamu ay jinne ku nekk ak la muy jaamu am na ci ñuy jaamu ay xayawaan ay rabu àll ñii di jaamu jënax ñii di jaamu nag akramakumullah am na ñuy dem bay jaamu pëy sexe ku nekk li muy jaam mais jaamu yooyu est-ce que ci dëgg la tege déedéet dalika bi anna allaha huwa alxaq jaamu gi ñuy jaamu yàlla nag moo tege ci dëgg nag maa yow julli gi ngay jullil yàlla woor gi ngay wooral yàlla rendil gi ngay rendil yàlla ñaan gi ngay ñaan yàlla kott subhanahu wa taala di ko wëral néegam bële kaaba ga di ko tawaaf di daw diggante safa ak marwa di xettaliku ci moom di yaakaar ci moom loolu moo tege ci dëgg mais yooyu kuñ ko defal keneen buñ fi rendilee tuur yi di ko jaam di ko jigew di wër leneen lu dul kaaba ga pour jëf ko jaam di yaakaar keneen ku dul yàlla di xettaliku ci keneen ku dul yàlla loolu d'accord nit ki mi ngi koy def mais loolu ay caaxaan la ndax yelloowu ko moo tax baat bi dafa am solo maanaam moom moo yelloo jaamu ci dëgg nag jaamu goo xam ci dëgg la teg waaw kon yakunu maana al ilah annahu al maabudu bi xaqin al mustaxiqu lil ibadati waxdahu mooy ki yelloo jaam moom kot mun nag wa taaratan yudkaru ahaduhuma mufradan an al axar léeg-léeg ñu tudd benn ci ñoom ñaar ber ko wëlis moromam bu boobaa fa yajtamiaani fi lmaana arhamuka allah yajtamiaani fi lmaana bu boobaa ñaari maanaa yi dañuy dëppoo duñu teqali ko dañ leen di boole mu ni kama fi qawli lmalakayni lilmayiti fi lqabr xam ngeen ni doomu aadama bu faatoo bañ dugal ko ci biir bàmmeelam suul ko ba ay mbokkam wan ko ginnaaw lu jiitu ñu koy wan ginnaaw dinañ delloo siwaat ruuxam gi ñu rocci woon ci moom ruux gi ñëwaat ci moom mu dundaat muy dund ci biir bàmmeelam ba annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbokkam yi ko suul si woon sax bu ñuy ñibbi dana dégg seen tepp dàll yi mooy dàll yi def noonu moom néew bi dana ko dégg ci biir bàmmeelam ci jamono jooju ñaari malaaka dañ koy dikkal pour examiner ko pour laaj ko ay laaj ci biir bàmmeelam bokk na ci laaj yooyu dañ koy wax man rabbuk fi maanaahu maana hada alsual maana laaj bi mooy man ilahuka wa xaaliquk yées nga wax ji dafa ëmb al rububiya ëmb lan al uluhiya ahsant dafa ëmb ñaar yëpp man rabbuka fii li muy tekki mooy lan mooy yow kan nga doon jaamu ak kan moo la bind ñaar yëpp da koy ëmb maanaam day ëmb jaam bi
laaj boobu bu ko yàlla dëppalee bu yàlla dëppalee jaam boobu parce que nag dina am ñu dëppale am ñu dul dëppale yàlla nañ ci yàlla musal maanaam dina am ñu yàlla dëppale ci biir bàmmeel bu leen laajee ñu tontu lu jub te loolu bokk na ci li ciy dimbali jaam bi mooy mu jàng tawxiid bu leer maanaam mu jàng jotaay yi mel mu toog di ko déglu jëfe ko loolu dina la dimbali boo duggalee buñ la duggalee ci biir bàmmeel doo jaawale sa borom ak sa morom mais kuy jaawale moromam ak boromam fii ci àdduna bu duggee bàmmeel tamit noonu wal iyaadu billah moo tax kooku yàlla dëppale dafay tontu bu jub man sama borom ki ma doon jaamu mooy lan rabbi allah mooy allah yàlla loolu lay wax rabbi allah yàlla mooy sama borom mooy ki ma bind ma ko doon jaamu kon fii dafa ëmb ñaari maanaa yépp naka noonu mu ni wa kama fi qawlihi taala comme ni ko yàlla waxee alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna allah yàlla nee na ñi nga xam dañ leen a génne seen kër ya bi gayri xaq comme ni mu amee woon ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gëmoon ba ci yenente bi sax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam al mushrikuun mooy bokkaalekat dañ koo génne Makka mu dem fan mu dem Madina pour rawale diinam saxaaba yi lu jiitu loolu dem nañ fi Éthiopie gii suñu wet Habasha gii ñëw nañ fi ñaari yoon ngir rawale seen diine yenent bi génn Makka ak yenn ci saxaabaam ñu dem fan dem Madina pour rawale seen diine yàlla ñooñu lay wax li tax ñu génne leen du lenn nag borom bi nee na dara taxul ñu génne leen illa an yaqulu rabbuna allah ñoom daal li ñu wax ban génne leen mooy lii rabbuna allah rabbuna allah fi lu muy tekki mooy lan mooy yàlla mooy sunu borom bi ñu gëm li mooy yàlla te moom lañuy jaamu tamit kon baatu ar rabb fii tekkul ar rububiyya faqat mais day yóbbaale lan day yóbbaale uluhiyya maanaam uluhiyya day dugg ci biir mooy jaamu gi nga war a jaamu yàlla wéetal ko ci moom subhanahu wa taala wa qawlihi taala ak wax ji yàlla wax ni qul a gayra allahi abgi rabba fi yàlla ni ko waxal a gayra allah ndax keneen ku dul yàlla abgi ay attaxidu ndax dafa am keneen ku dul yàlla ku may jël def ko mu nekk rabban mooy yàlla ñu may jaamu tontu li mooy déedéet loolu du masa am yonent yàlla yi duñ def loolu ñoom duñ mës a jël keneen ku dul yàlla di ko jaamu abadan ña leen gëm ca tawxid boobu ñuy woote bi duñ ko mës a def kon baatu ar rabb fii day yóbbaale lan day yóbbaale ñaar yëpp day yóbbaale lan day yóbbaale ar rububiyya yóbbaale maada al uluhiyya day yóbbu ñaar yëpp naka noonu wa qawlihi taala ak wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ni inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu yàlla ne inna alladina qaalu ñi wax ni ñoom dañoo wax ni rabbuna allah ñoom yàlla mooy seen borom est-ce que loolu dañ ko wax ci seen làmmiñ yarhamukallah est-ce que dañ ko wax seen làmmiñ dong fas ko seeni xol dong mu yem fa déedéet qaalu rabbuna allah ay dañ ko wax ci seen làmmiñ fas ko seeni xol ba pare jëfe ko seeni summa moo tax mu ni summa istaqaamu al istiqaama mooy lan assayru ala siratillahi almustaqim mooy jaam bi dox ci yoonu yàlla wu jub bi mooy di wéetal yàlla di julli di woor natt azaka aj makka buy ñaan yàlla kot buy xettaliku di xettaliku ci yàlla kot buy musulu di musulu ci yàlla kot maanaam mbooleem xeetu yàlla jaamu yàlla yi ma koy def kooku moo nekk ci siraatul mustaqim moo nekk ci yoon bu jub kon baatu ar rabb fii tamit day yóbbu ñaar yëpp day yóbbu ar rububiyya di yóbbaale al uluhiyya kon ñu gis ni kon dañoo am lan dañoo am liaison dañoo am alaqa moo tax ku gëm tawxidul rububiyya te gëmul tawxidul uluhiyya nekkagoo jullit
maanaam nit ki bu gëmee ni yàlla kott mooy bind mooy wërsëgal mooy rey mooy lii yépp moom moo koy def mu yem foofu te du ko jaamu moom kott kooku nekkagul jullit bu doon jullit la kon Abu Lahab day nekk lan day nekk jullit ba ci Firawna day nekk lan day nekk jullit Abu Lahab mi yàlla tudd ci alquran yi dana ko duma suba ci ëllëg ca sawara day nekk ab jullit ndax saxaloon na lool kon saxal lool dong doyut gannaaw ba nga ko saxalee da ngaa war a nag jël sa jaamu nga jox ko moom yàlla doo ko ci sédd kenn dara virgule doo ko ci sédd keneen kon loolu mat a xam la des na am na pour bañ a xaabaabal waxtu julli léegi mu jot ndax dañuy taxaw foofu bismillahi jalla wa ala continuer ndax des na pour gën a leeral ni dañoo am ak jokkalo tawxidul rububiyya mooy wéetal yàlla ci jëfam ak wéetal ko ci say jëf yow jaam bi dañoo jokkalo loolu jotaay bii di ñëw bismillahi jalla wa ala ñu gën koo yaatal yeggali ko hada wallahu aalam sallallahu wa sallam wa barak ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk